wa ala alihi wa ashaabi. xam nga dañ bi baatu dañ moom daa yomb lool wérut mu jeex rek te doo wax waa ji foo ko teg te hadis moom ba ci wér sax wérut maanaam du waxee dara de ak góor la goo xam ne maanaam imaamul Buxaari ab tubaab la dëkk Buxaara du ab saxaabi yi du ab taabi'i yi du kenn benn waay la de lu mu baax benn waay la ay waxam du kitaab du alxuraan ju ñuy mokkal maanaam lu am solo la ahadis yi ba wér sax wérut waaw loolu kon moom maa nekkul loo xam ne dañ ko yoon rek naan ahadis bi wér wérut kon loolu kon bëgg naa ko jubbanti waaye sëñ dafa lu muy jàppalee gaa yi man bokkuma ci man damay daw ba jeex rek fu ma yem ji ci fa waaw loolu moom fa lay yem xare kon man li ma mën a loolu maanaam ci waxtaan wi ni ma ko bëgg woon yaakaar naa duna demee ndax la ma gaaroon daaw am na lu ko niru lu ma gaaraat ndax ñu te ñëw ci kër ga jox ma xabar boo xam ne moo yéegal sama tension bi sax fan yëpp dama wéré te loola kat du sama njëriñ yaakaar naa sëñ Bamba dong la nga xam ne loolaa ma wéradil nga xamante ne la ma ca man lépp mooy naqaru rek ak danaa ca jéem ci la ma man kon man noonu la te yaakaar naa ku si doom si sëñ Moustapha Lo ne war na ma waree def loolu kat léegi nga ci nga faatu booy naqaru diwee rek da ngay faatu waaye soo faatu it adduna moom ginnaaw moom mënoo fee dund di wéy ba soo faatu it baax na waaw kon sëñ Tuubaa kon la ñuy waxtaane ne mu jadid la thème bi nag maa ngi ko doon tabaxe Égypte muy thème boo xam ne ni ma ko rëddee yaakaar naa riis na ci man lool waaye fan yi bi ma ci xabaar boobu dikkalee tax na ba mënatuma ko liggéey na ma ko bëgg woon ndax mooy Cheikhu Ahmad Bamba wala Cheikhu Ahmadul Xadim muhafizun wa mujaddid yaakaar naa ku digg wax ji sa xel dana dem ci ku baax ku sell mooy sëñ Sambay yàlla na koy sama dolli leer lool ndax liggéey na ci toolab sëñ Bamba bii loo xamante ne moroomam defu ko kon danañ tomb yi nga xam ne moom la baxsu bi moom la gëstu bi am bu njëkk bi mooy yeesal lu mu doon ñu bari ci nuñ dañaan yeesal diine kenn du ko yeesal loolu danañ ci taxawoon na ci sax daaw yeesal diine kenn du ko yeesal maanaam danañ wax tuuti ci almujaddidiin yi nga xam ne ñoo weesu woon danañ wax tuuti si doomam daanaka jërul wax fu mu bokk ak fu mu jógee loolu moom dañ koy tëb xanaa wax rek Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne dafa woote bu siiw ba Sëñ Tuubaa mi nga xam ne da doon yeesal xelu nit ñi ba ñu dëppoo ak diine lan la éventé ci xam-xam ci ay xalaat yu bees danañ ca wax Sëñ Tuubaa ak mu tamaw Masaalikul Jinaan ñi nga xam ne noonu la doon critiquer société bi te ne war naa société boobu day Sëñ Tuubaa gannaawam société ba dafa jëbiwaat danaa wax Sëñ Tuubaa ak mu tamawul almisali te mooy idéal wala société idéal société boo xam ne mooy mu tamawu al insaan al kaamil danañ wax Sëñ Tuubaa ak xidma yaakaar naa yooyu dañ ko jéem a wax doonte ne nuñ ko bëggee woon doone mën a amee ndax noonu ma junjee rek xel mi dafa toogut ba nga xamante ne yu bari day daal di nëx waaye nag dañuy jéem rek kem taxaay fu ñu jëm baax na waaw xam naa kon bu njëkk bi mooy Sëñ Tuubaa maa ngi ko tuddee ash-shaykhul mufakkir an-nasaqul ma'rifi bayna al-inqitaa'i wa sayrura Sëñ Tuubaa lim fi fekkoon xam nga yeesal tëjdiit baat bi sax du yeesal Sëñ Tuubaa di dégg wu ko noonu moom ndax dana woon diinu si waa islaamihi laa yuhmadu inda al-ilaahi wa bihi mujaddidu kon moom diggul noonu nu yeesal waaye dañoo wax ne kat ci hadis nes ñu wax ne kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne bépp miatu sana su kulli miati sana danaa am ku ñëw di yeesalaat mboor ma ba nit ñi xam ne kat dëgg ngi nii bu ñëwee si Sëñ Tuubaa dana leeral moom mboor mi nuñ ko yeesale kon ñu wax nag ne kat kon maanaam ndax kenn lay doon wala mbooloo am na ñu ne li gën a lëng ni ko Imaam Suyuti waxee nee na li gën a lëng mooy kenn lay doon waaye am na ñu wax ne mën naa nekk ba xam-xam bee masalan ke mën naa nekk mujaddid fi nahwi
kee fil fiqh kee fii maanaam léegi ci ilm rijaal ci hadis galee ci tasawuf nee ñu daal mën naa wute waaye li gën a lëng mooy ku mel ne imaamul Xasaali ni mu lënkalee lépp moom kooka dañuy wax ne kon kooka moom moo gënoon a yey ci ne ab mujaddid la kon Suyuti dafa wax ne wa kawnuhu fardan huwa al mashhuru xad nataqa al hadisu wal jumhuru nee na daal li gën a lëng mooy ne kenn lay doon waaye gaa yi ne ñu mën naa nekk Suyuti daal ne nag mushaarun bil ilmi ila maqaami wa yansuru sunnata fi kalaami wa yakuna jaamian li kulli fan wa yahuma ilmuhu ahla saman nee na day mujaddid mooy koo xam ne dañ koy dut baaraam ci xam-xam ne kee day kàngam la kanding la ak daj dëpp la ak salma siita la ak moor la moor nag yaakaar naa du ñàkk gone yi mën nañ ko bañ xam moor buñ ne moor ma Lamin Saar moor ante seli moor la muy firi mooy koo xam ne daa naan téere yi boo dikkoon di ko tëralu ab téere day muuroo mbalaan ne la téere booy tëralu nga ne ko xanaa diw mu ne la footoo la ci nga ne bar sangam mu tare la sa dars ba màgg firi la ko kooka mooy moor buñ ne moor ma Lamin Saar mooy kooku waaw loolu yaakaar naa ko it baat la bu am solo dëj dëpp salma siita yooyu yëpp amoon na ci mag ñi yooya wax dëgg yàlla gëstukat yi waroon nañ ko gëstu denc ko ndax bu boo liggéey ñu xam ne xam-xam amoon na fi kon imam Muslim yakuna fi hadisin qad yurwa min ay baytil Mustafa waxat xaw yi nee na am na ñu wax ne day bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam am na ñu wax loolu nga xam ne ko moom bokk na ci sifaatul mujaddid mu bokk ci giirub yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon waaye am na ñu wax ne maanaa léegi ali bayti ji liñ ci jublu rek mooy an-nasabul maanawi mooy rek mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxawaayu gaay yu baax yi rek ndax li yonent bi waxoon ne alul bayti kulu taqiyin xam nga ne woon na Salmaanul Faris minna ahlul bayti ne woon na kat Salmaan Faris de ci noonu la bokk te ku ne xam ne Salmaan Faris ab Farisi yi la kon imaamu Suyuti it daal di wax na it bokk na ci sarti mu jëddit muy daje ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jël ci moom mu di ko wéralal ay ci hadis yaakaar naa kon loolu koy moom kon sart la bu fort koy gis yonent bi jëhran waa bi ñoom dañu la mënta nekk waa bi ñoom dañu la loolu mënta nekk dañuy wax rek maanaam xam-xam la boo xamut médecine moom mécanicien ba bu baale médecine de moom nit mënu si ubbi biiram teru dee daa xamul dara rek dëgg yàlla du dara kon waa bi kon moom it daa xamul dara rek waaye lu mën a nekk la nee na it imaamu Suyuti it ne téeméer bi nga xamante ne moom la yeesal war naa jeex moom mu ne fi moom wa sabtu fi dalika an tamdil mia wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a loolu it nee na bokk na ci ndax it ginnaaw moom moo yeesal maanaa loola kon moom war na fekk kon ba mia ba kon jeex loolu koy moom it wax na loola am na ñu wax loola maanaam bu ñu demee ci atifa ci siir mu mujaddidiin yi ñu wax tuuti ci mu mujaddidiin yi gaa yi nee ñu ñi jëkk a yeesal xelum islam kan la ñu ne kooku de mooy Omar ibn Abdul Aziz moom bittifaq ñëpp dëppoon nañ ci ne moom day moom mooy ki nga xamante ne moo yeesal ndax moom nag mi ngi nelaw sanata ihda wa mi'atin lil hijra kon moom nee ñu al ula nee ñu Omar ibn Abdul Aziz moom moo ko yeesal ba ca topp imaamu Suyuti nee na wa Shafi'i kaana inda thaniya lima lahu min al ulum as-sariya nee na day am na ñu wax ne imaamu Shafi'i moom moo di ka yeesal ñaareel ba bu dee nag imaamu Malik gis naa ko Sëñ Tuubaa di wax naan mooy xujjatullahi fii xalqi aw ala xalqi kon moom bu du mujjati moom kon xujja la
kon moom jëru kon ñuy dem ci imaamu Shafi ñëpp xam nañ ko dayoo baag xam-xam ba kon moom mi ngi gan ne àdduna ci mi wa xamsiin kon moom ñëpp kon te mi ngi nelaw mi wa arbaa kon moom fekkee nag kon moom léegi xam nu bi jeex a takk kon jërul kon ñuy kon wax kiyam ndax kitaabu al ummu téeréem ba ak it moo jëkk bind ci usul fiqh comme ni ñu koy waxee ci kitaabul ummu loolu moom kon jërul kon di guddal ka ci topp moo di ibnu sarij ci ibnu sarijin salisul aimma wal ashariyu fi addihi min umma am nañu wax ne ibnu sarij ak al ashari yi ñoom ñaar daal ñoo xëccoo maanaam ñetteelu xarnu ba am nañ ñu wax loolu bu dee ñeenteel ba al-Baqilaani yi mu siiw ma jàmbaar ja lool nga xam ne ci ilmul kalaam ku ci siiw la moo ko al ashari moomu wal Baqilaani rabi'un aw sahlun aw al isfirani xulfun aw xalqun xakaw am nañu wax ne Baqilaani la am nañu wax ne Sahlun noonu Abdullah Tustari la am nañu wax loolu waaye Baqilaani moom it ku ne xam ne kon mën nañu wax ne ci ilmul kalaam moom la bu dee Sahlun Abdullah Tustari moom ca tasawuf kon al Isfirani it ku ne xam na ko moom it bokkoon na ci ulamaul kalaam yi nga xam ne ñoo siiwoon ca Xurasaan kon xaamisuhum wal xaamisul xibru wal Gazaali wa adduhu ma fihi min jidaali ñëpp dëppoo nañ ci ne al Gazaali moom mooy juróomeelu gaa yi doon yeesal xelum lislaam kon moom ñëpp kon moom d'accord nañ ci loolu kon moom ñëpp kon d'accord nañ ci ko ne imaamul Gazaali kon moom al xibru mooy xujjatullaahi dëgg-dëgg kooku moom ñëpp d'accord nañ ci ne kan moom maanaam moo yor xaamis ba ndax moom xam-xam yëpp la peegoon xam-xam islam yëpp da koo peegoon moom falsafa mi nga xam ne maanaam lu lëj la kenn jàngalu ko moo ko jàngal moom ba xam ko ba raw ca jamonoom nga xam ne maqaasidul falaasifa ba mu ko bindee nga xam ne al imaam moom ibnu Hanbal nee na Gazaali li day moom for daa mel ne ni mu leerale sax falsafa de gaayam yow mënuñu ko Gazaali li ne waaw ndax xam-xam mënu ko critiquer te tullawoo ca ñooña mbaa nga raw leen kon moom kon daanaan dëgg la moom sëñ Tuubaa sunu waaja moom la def imaam ca wàll googa kon moom it kon wax dëgg yàlla bu diwénee wala diwén jég waroon nañ fee xaardu almunqis min ad-dalaal ba koo xam ne murid nga te di jàngkat da ngaa war a gëstuwaat imaamul Gazaali maanaam nga xamante ne ku war a ku mat a gëstu la ndax Sëñ Tuubaa da koo fonk lool kon moom mëtt guddal ku ne xam na ko xanaa ku ko xamut it nag war yàlla nga dem wuti ko rek kon wa saadisul faxrul imaamu raasi wa raafi'i mislahu yuwaasi faxru diin ar-raasi tabib la woon ilmul kalaam ci la taxasus ci tibb kitaabu alxaawi fi tibb nekk na ab mu xarar ca Europe moo kitaabul xaanuuni li ibnu Sina ca Europe juróomi siècle ñoo ibnu Sina ak faxru diin ar-raasi seen ñaari téere ya kii xaawi kii xaanoon nekkoon na mu xar Europe gépp ci la ñuy sukkandiku te kat faqih la kat usuli la kat suuf yanke la mu arrêté ko de waaye kanam ci noonu moo am benn ci yooyu kenn am guñ jàngunu nun di jàngunu de gaay jàngunu de waaw ndax kenn ci noonu amul benn fànn boo xam ne mën na ko amul fiq bi sax xamuñu ko fiq bi xamuñu ko di boo gisee ni gaa yi di fatuwaa ci rajo yi xanaa xamuñu fiq de dëgg yàlla xamuñu fiq man duma faqih de waaye nag falsafa bi ma jàng tax na xel mi day liggéey moom loo wax danaa xam ba xam waaw benn waay dañu mës a waxtaan ci fiq moom ma ne ko waaw ma ne ko Ibn Rushd nee na ñaari rakk yu mujj yi bu dee juróom-ñeenti rakka ñaari rakk yu mujj yi bu dee juróom-ñeenti rakka bu mujj ba neexee ma nga caa bañ a jàng dara
waa ji ne ma yonent bi alayhi salaam dafa wax ne laa salaata liman lam yaqra al fatiha waaw ma ne asalaatu jusu la wala kulli la kulli wala jusu maanaam ñeenti rakk yi maanaam yëpp boo jaxasee jàng fatiha ci benn ba ndax la hadis boo xoon defoo ko xam nga faqi boobu xaatu doom waaw loolu la yooyu moom ay sew sew la yoo xam ne mokkal fiq bi rek doo tax nga mën ko àttee benn faqi fekk naa ko muy am benn aslaw su nekk France di ko laaj ab laaj ne ko man de sama yére bu taqee sobe man ni yu maanaam su ndax léegi fóot ko mën naa ko fóot noonu rek ci lu dul ma koy def ci ndox mu amul saabu waa ji bëgg a tontu ne kat ne ko daal ni déedéet mais ko suñu taxawal lu mu doon mooy wax ma ko mais ko déet France ñoom seen fóotukaay ya day fóot ak saabu bu nappee seleen li xam nga yow boo xamul jaww wi foofa la ñuy dund mën na ko atte ku nekk Sénégal xamoo lu nekk France nga def atte déedéet bu ko boobu fiq baaxul fiqul waaqi daa am waaw loolu kon foofu moom jëru ko dugg damay wax ne rek kon faxul di racine noona mu meloon doon philosophe doon ab tabib doon ab suufiyu doon amu ariq doon amu fasir lépp moom la waaw kenn ci noonu doonu ci dara moom waaw loolu ko kon moom mat naa bàyyi xel lool kon faxul dina racine moom mooy kon juróom-benneel ba ñi ma tudd ñëpp nag daanaka waxe bi ñoom dëkkoon ci kenn ñoom ñëpp moom duñ kenn ñoom waaw jàmbaar nañu waaw bu la neexee bu la neexee xam naa am na lu ma fàtte woon a wax day tey jii daa mel ne dafa dëppoog maanaam bi ñu lakkee masjidul aqsa 1969 jiini soxoon ab yahudi yi ba ko lakkoon tey la woon tey loolu bëgg naa koo fàttali nga xam ne tey jii lañ lakkoon almasjidul aqsa sëñ si gay defaan ma sim solo wax na ma ci lu am solo ne ma day keroog bañ ko lakkee jumaa ji ñu xutba ci te kenn waxu ca sëñ si gay defaan ma woo sim solo ne ko bindalal ma ab xutba naqaru ci loola jox ma ko danaa ko nasru ca jaridatul muslimoona ba ca France ba taarix bind ne Tuubaa naqarlu woon nañ loola loolu am solo la kooku wax ñu la xam na ne bu demee ci suñu xarit maanaam suñu xarit su ko waxee du xam lu mu doon mën naa am moom mu def loolu am solo bi solo lool yaakaar naa ixwaan ya ñuy rey ca Égypte wuru ba xam de jumaa ji man jullee woon fa maa ngi jullee ci sama kër waaye ndax yàlla war nañ caa wax de ixwaan yi ñuy rey waaw yu rey ca Égypte di rey mbooloo ma du jeex loolu waris na ko naqarlu réew yu bari génn nañ di manifester ca loolu beneen ba it mooy ci Hosni Moubarak waa joojee dictateur ba tey jii waa mahkama bi niyaabal am ba ci Égypte atte na ne maanaam bari la min dam mi Yuusufa wala ci wala kenn maanaam moom dina nañu ko ne insha Allah dañ ko génne fekk alxames waaw loolu mën naa xam ñu xam loola lépp ci jaww bi xam-xam bi la waaw kon moom taxu diin kon arragi kon moom mëtte kon yaatal ko borom xam-xam ba la bu mat sëkk boo xam ne bëggoon naa nun ñii ñu roy ci moom bu kenn taxasus ci benn madda képp loolu dafa woyof waaw comme noonu doon faqi képp loolu woyof na de jàngal lu nekk mooy tax ba looy atte ginnaaw usul fiq dana le woon al hukmu ala shay'i far'un min tasawwuri yi kon loo xamul loo atte bëri bi sax ñu bëri dañuy wax rek waaye xamuñu bëri bi lu mu doon de sëñ bi boo ne waa ji bëri bi dafa xaraam bu rek déedéet da ngay xool ba xam bëri bi lu ci xaraam ne ko nocc ci ko teg fee mu ne waaw mu ne mën naa ko waaye ku fekk kuy lekk njaayeen bu xiit di lekk ceeb xanaa ko sobe ci ne du la dugg kat day diglu doo diglu de loolu du xalaatiin woo xam ne bu pratique la nañ fexe ba ñiy bëree waxtu julli yëpp buñ ca maanaam dugg ci sini bi nañ koy def suba teel balaa tisbaar mu jeex jigéen yi ñuy sol nañuy sol nangam yomb na soo demee Égypte ixwaan ya ñooy football dañuy sol ay pantalon yu gudd ba ci wóom bi yor seen sikkim bu gudd boole ja maanaam mu ko waxati stade ba am jumaa waaye loolu paan ki di waaw
loolu kon moom it mën naa bàyyi xel kon lool kon juróom-ñaareel ba mooy wasaabiu raaqi ilal maraqi ibnu daqiq al-iid bi ittifaqi ibnu daqiq al-iid tur wi Taqiyuddin Abul Fath Muhammad ibnu Cheikh Mujahidin Ali ibnu Wahb ibnu Watia maanaam lu tax ñu tuddee ko daqiq al-iid daa weexoon tall bisu nag julli bisu iid mu génn nag sol weex tall boole ca weex tall benn kaw ab arab yi gis ko kaw ni kii de moom ka annahu daqiqul iid maanaam léegi fariñ bi ñuy lakkee beñe bi de moom ñoo niroo moom mi daa weex mu weex xam nga naar dafa kaw ci kawe naar kaw la xam nga aljaahis borom bët bu xëcc ba génnu maanaam nga di ko tudd nit naan aljaahis ay waay ak a ñaaw kuy doxee nii nga naan ko al ahnaf naar moom lu gën a ñaaw ci yow noonu la lay tuddee waaw naar moom kaw ci kaw la lu am solo nag kaw gi mooy it ñun ñu bañ ko roy comme ni wahabi di roy naar yi di sol mbum gàtt ak nangam te kat naar bi amutoon for sax mbubb for ma wahabi dañoo xamul rek naar amutoon mbubb sax for maanaam taraxlaayu boobu ñu taraxlaayu ci kaba ci aj gi noonu la naar amoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbubb mi ngi ko jëkk a solee ca Madina loolu it mën naa xam ci gone yi ñoo xam ne loolu moom du waxee dara sim si alaji ma nga dëkk Faris dëkkul ci arab yi waaw loolu koy mën naa xam kon nga xam ne kon kooku moom kàngam la joo xam ne moom it ci mag ñu sell ñi la ab suufiyanke la lépp la ndax ni imam Xasaali waxoon ca Ihya maanaam buñ ne diw faqih rek ca jamono jooju ju dëkk ja mooy ko boole lépp gannaaw ba la ñuy wax al fiqhul akbar ci wal asxar fiqhul akbar mooy al akbar mooy ilmu kalaam wa tawhid fiqhul asxar mooy yii rek front yi loolu kon moom bu jëkkoon loolu moo xewoon imaamu Suyuti ne wa thaminul xibru huwa al balqini aw xaabisul anaami seynu diini al imam al balqini mooy Sirajuddin Abu Hafs Omar ibnu Saslaan ibnu Nasir ibnu Saleh ibnu Shihab ibnu Abdul Xalq moom day ma nga dëkkoon ci Asqalaan lépp ña nga dëkk ca wetu rek maanaam ña nga dëkkoon ca wetu Iran boo seetloo ñi ma tudd ñëpp day kenn du ci naar daanaka xanaa imam mu Saafi yi ñëpp duñu naar Saafi yi moo ci nekk ak Omar ibn Abdul Aziz ñëpp duñu ay naar ndax naar aqlee ba soriwut waaw kon léegi albalqiin yi nag maanaam léegi ab dëkk la ca Égypte moom day kon moom bind na ci fiqh bind na ci hadis bind na ci tafsir kon moom kooku kon moom cadre la kon maanaam doon na jàngale fiqh ca jaami Ibnu Tulun ca Égypte maanaam Ibnu Aqil moomee nga xam ne moo bind naxwu ba boobee te naxwu ba neewoon na de mooy axaqu naasi bil funuuni fii zamaani funoon yëpp la xam waaye nun moom benn fan sax nun xamuñu ko wata Cheikh nag ki nga xam ne moo doon taarixal mu ne taarix bi daa xam naa ne ginnaaw Suyuti moo doon taarixal gaa yi wata Cheikh mooy as-Suyuti moomu zul itqaani aw cheikhul islami ladal itqaani nee na day jaadinu Suyuti moom ku ne xam na ne moom xam-xam yépp la xam moom moo waxal boppam moo wax ne rusiqtu at-tabaxura fi sab'ati ulum at-tafsir wal hadith wal fiqh wal nahwu wal maani wal bayan wal badi' ala tariq al bulagha والذي أعتقد أن الذي وصلت إليه من هذه العلوم سوى الفقه لم يصل إليه أحد من أشياخي فضلا عمن هو دونهم mais lu dul fiqh moom moo jaroo ab sëriñam ci waaye nag moom maanaam la ko tëwoon mooy ci xisaab daal nee naa mu la xool mënu xam waaw nee na moom xisaab daal nee na moom moo ko jaaxaloon lool mu wax ne ودون هذه الصفحة في المعرفة أصول الفقه جدل تصريف ودونها الإنشاء ترسل الفرائض ودونها القراءات من ولم أخذها كام شيخ xool de xam-xam yi mu tudd nii nee na jàngul moom moo ko fenn jàngul fiqh fenn jàngul ilmu kaam fenn jàngul sarfu
jàngul insha jàngul tarasul jàngul faraid yi te muy lan miraas nee na qiraat jàngu ko fenn yooyu yëpp ak médecine lépp la xam de mu ne ilmu hisaab daal moom wa ma ilmu hisaab indi fa huwa ahsharu shay'in wa ab'aduhu an zihni suñ booma xereñ dalay may lu kawe kawe ne la suuf si moom mënoo ci dara waaw hisaab dong la xamul noonu waaw ma ne kan ci noonu moo maîtriser dara ci yii kenn ci noonu mu defu ko kenn jàng tubaab bi ci seen bokk moo noo yem rek xamuñ dara waaw benn rek loolu it lu am solo la maa ngi am na ab sama waay ju ma indiloon muhaadarab Souleymane Bassirou Diagne ci falsafatu samaani ni wal makaan inda suufiya ma di ko déglu ma ne ko ay waay jàmbaar la waaye daa koo xam ne ma problème mooy dafa déglu arab ma ne ko ñaareel ba mooy daa xamut boppam bitti bi la xam bitti bi ay waay jàmbaar la ku ma fonk la Souleymane Bassirou Diagne ku ma fonk la kaadar la de waaye problème am mooy dafa xamut fii loo wax mu ne Mouhamed Iqbal nee na Mouhamed Iqbal jàmbaar la benn téere képp la def bu doon dara benn téere képp benn téere ci adduna bi benn la fa wacc du am njëriñ doctorat bi mu amul njëriñ benn donc kenn la fa wacc maanaam nee na Souleymane Bassirou Diagne nee na ñaar fukki at ñu ngi koy drasa Iqbal ana Alhaji Malick ginnaaw moom ab tiyaan la ana Cheikh Omar Foutiyou ana ñeen nga xam ne kon maanaam mu it wahabi yi fi mu toll boo demee ñoom it kenn jàng kenn kat ci noonu ñëpp ñu nga naa la Cheikh Omar Abdou Wahab Ibn Taymiyya nangam du sangam yow doo xool ci suuf teen rek foo jëm xool subaam ci la de waaw loolu jàngat tubaab yi moog wahabi yi benn lañ xamuñu seen bopp waaw kooku Souleymane Bassirou Diagne kon fonk la waaye damay waxee ci xam-xam rek ne ay waay ay waxoon boppam kon dana baax lool ndax la muy wax lu terre à terre la waaw te bu lay wax Pascal da koy tari Pascal mel na Pascal dara la waaw te du Pascal dara du kenn moom di yàlla jàmbaar la nag waaye am na ñoo xam ne war na leen mën a wax waaw loolu kon it lu am solo la mas na maa wax sëñ Cheikh Ñang Ñang ma tooñ tuuti mas naa ko wax fekk ko muy jàngale tërbiye fii ci ndaam ci jamee sayfee bi ñuy wax xam nga dañ naa la ay roca beekoo nag gaa yi ñu ñaa la nit ki bu juddoo day nekk safa bayda ma ne ko ay waay yooyu de baax na waaye nag maanaam ci Abdul Karim al-Kirmani yi bokkoon ca Mu'tazila ya moo jiitu gaa yi fopp ba muy wax naan nit ki bu juddoo ka safatil bayda waaw ñun bu dee jàngal suñu ko ne yi duñu gëstu loolu jox ko ne ko day islam de xamal na ko ba ma nekkee éfi bu Thiès dafa jàng benn waaye diñu jàngal di wax rek diw nee na tubaab bi nee ñu nangam jon jiw yi nee na waa ji du sangam nee na wax ba noppi daal ne kat xam-xamu tarbiyya mi ngi feeñ 1054 ci la Mustafa bi feeñ ma yëkkati loxo ma ne ko sëñ bi ana Farabi ana Xasali ñooñu di ay pédagogue nga ne 1054 ci la kii bi génn déedéet ay waay te ngaa jàng sa bopp ba noppi toog bi nee rek woyof na maanaam foofu ñu am fa benn widaadiya amical loo xam ne dañoo ma caa woo muy jàng toog bi ñu ne kat léegi arabisants yi ñoo ko bëgg a def ñu woo ma dem ca ma jël kàddu may leen man kat duma ab arabisan de ana daarisun bil lugha arabiyya damaa jàng arab ngir qiraa sama bopp man duma jàng arab ngir défendre kenn de défendre arab bi yàlla tere xatum kon ay wilaadi arabisan loolu moom ak ndox dëgg la de xaatum ko sax ngay mën kay sama bopp rek waaye keneen moo xam waaw lu am solo la xam nga loolu li ma ci jublu mooy maanaam tasxiisul himam al himam yitte yi laa bëgg a daas mu gën a ñëw nañ xam su bopp ma saa fay wax am ku fi doon def benn muhaadara ca ndaam di wax ci maanaam kii xadda ba mu bind lu am solo la ci biir xeex bi
ñëw de xanaa sañee xaar dañu waxtaan maa si biir xeex bi noonam yi nee ñu Kadhafi de moo ko bind maa kenn bindalu ko ma bëggoon boo ëllëgee ñun ñi ñu wut waajoo xam ne ci taarix ci la taxasus mu bindal ñu ci al malakiyya dusturiya fi Sénégal wala fii xar bi Afriqiya bu su boobaa na dem ci Ibnu Xalxal wala al Bikri na dem ca taarixu africain bu UNESCO na dem ca maanaam ka des ñooñu rek bu demee gëstu waay si bi dem ci suñu géwél yi laaj leen lan nangam lu waxoon sànq al malakiyya dusturiya ñu xam ba xam noonu amoon nañ de xanaa amoon nañ de waay ilax kon waaw maanaam li nga bëgg a wax lépp day maanaam doon lu xaj ci waxtu wi lépp rek waaye nag am na ku ma ko niru ci ànd jóob benn waaye nee na man ci ànd jóob danaa muhaadara ba sax mu ne këpp daan xëm waaw ndax li muy wax xel mi ni muy dawee xëjul ci lam dafa ñu mënu koo tudd day xëm daan waaw loolu daal nit ñu mel noonu waaw ñun ñëpp mënuñu ko waaw ka ca topp ginnaaw andi nañ ñooñu ma ne ka ca topp nag day moom mooy Maxtaar Ndumbe Jóob Maxtaar ci Ndumbe Jóob mooy al-Ashir yaakaar naa su ma digee danaa layal fu ma ko teg moom moo sos kokki jaamatu kokki bu siiw boobee moom la te moom kat mooy aqdamu jaamia islamiya fi xarbi Afrika ginnaaw Tumbuktu waaw jaamia la bu am solo moom daara yi ngi digg yëpp ci Sénégal ci moom la sox koo danaa ko leer moom day ni ko sëñ Basiru waxee ne min ngay xasin li hijratil muxtaar yi mooy li du jot di kokki xil muxtaar yi 1113 jay xasin ci gàddaay gi ci la gane àdduna mi ngi nelaw kon maanaam juróom fukki at képp ak benn la fi am képp ak a gàttu fan te guddi la ko noonu dañu guddi fan répété duñ fi def dara ak a gàttu fan te guddi la ko ndax mënu ko jikko ma doomam rek fan at képp la fi am ak yet képp la fi am ak yet te def na fi dara ba léegi ci mu xam ne ci kooku yi soo demee teewoon ab mu xarar la fa yaqulu Muhammad fokk yu beer yi wala abbu min suriyatil muxtaar yi kooka moo jëkk a bind ci xam-xamu naxwu ginnaaw baayam ginnaaw maam Sénégal gépp moo fi jëkk a bind ci naxwu kon moom day ab sëriñ la ci xasani yi loola ci waa Tigmantine Ibn Basuul ak Tigmantine yi ñoom day ab na mooma lañ moo tax biñ jógee fii sax dem gànnaar foofu la jëkk a jaar ndax ñooy ay mbokkam kon moom ba mu jàngee fii Masamba Caam moomu ñuy wax ci Jolof Caamin Jolof ji sëñ Masamba Caam jàng na fa mook maam Maram jàng nañ fa ba mag ñëpp nag dëppee nañ ñibbi ñoom moomu laxas loolu mooy yitte Alhaaji Malik rahimahullah bi mu jàngee ba ñëw fekk ndeyam ca lakk ba muy boj ji ndeyam ne ko lu mu doon mu ne ko man de daara jare jeexal naa ko mu ne ko ci xaar ma daal dugg ci biir wuroo ko balaay dikk ne ko waaw daara yëpp da nga ko jeexal mu ne ko déet mu ne ko demal ca jeneen ndey ju la nam lool fekk ko ca dagga ja mooy la taxawal bu dugg ci kër gi daara jeex na kooku sëñ bi ndeyam ja soxna faawa wadde wala mbër la de mbër la rahmatullah alayha bu ñu amoon ndey yu mel noonu kon daa baax lool waaw waaye ndey yoo xam ne maanaam gaawal dem liggéey ndax yaa ma war a yor yaa ma nangam waaw yaakaar naa Alaaji Malik day ñu sant si ñu bari ñu ngi dund ci aw santam loolu mooy tëdd ngay ndey ja yaakaar naa lam jural
famille ba yaakaar naa naa ci yaatu na lool kon tajdiid ci ji lan la yeesal moom day moo jëkk a dugal almasiixa suufiya ci Sénégal ay donga lañ daaw mas di doon ay donga di jël fii ay addiya di ko yóbbu gànnaar masaa numbe rek moom dem jële fa seex ga andi ko fii moo ne loolu day lu am solo la ci waxe bi yi buñ noona dem Makka jëli fa waxe bi ga andi ko fii sax maanaam doon fa ci ab sëriñ bañ a wékkatu ci ab sëriñ kon sax baax na de waaye am naa bisib sëriñ bi yéeg lu tax sëriñ bi am naa dong la di ay dong la masaa numbe moom daal di dem gànnaar jëli fa masiix ba doon Cheikhu Xaadir yi daal di ñëw moom te mu tudde ak tarbiya suufiya moo ko jëkk a dugal ci réew mi ismullahil ansam moo ko jëkk a dugal ci réew mi ilmu nahwu moo ko jëkk a dugal ci réew mi docteur professeur Awan Mbay nee na moom day moo jëkk a bind ci nahwu salaam nee na moo jëkk a bind ci nahwu doonte man am naa ci xaliyaar ndax dama ne bu ci bindoon yaakaar naa bi Mor Xuji Kumba sëtam bi ñu ciy bind kon du jël kon beneen téere di ko saa waaye kon day jël kon téere bàyyam ba wala mu maam ba wala mu tudd ne kat maamam ji day bind ñu ci nangam waaye moom li ma gis ci ma dama kooku kii moom waxu ci loola waaye nag loolu du dàq loola waaw du ko dàq kon moo jëkka professeur Awan Mbay nee na mbataan numbe moo jëkka bind ci naxwu ci Sénégal ci waaye man li ma gën a joyal mooy moo ko fi dugal rek ab sëtam jëkk ca bind mooy Mor Xuji Kumba waaw kon moom mi ngi jële xaadiriya moom mataat numbe ana Cheikh Sidi Kabir ci barab bu ñu wax Tindooja ci bilaadu Sinqiit booba mu amut booba bilaadu Sinqiit booba la ñuy wax booba am na leneen lu gën a am maanaa sëñ Abdoulahi Jaxate moom sëñ Abdou Jaxate nee na mataat numbe moo jëkk a ràngoo garaatu xutbaaniya ci nit ku ñuul moo jëkk a ràngoo moo jëkk a karangoo nomb ak tànk gu ñuy wax xutbaaniya ci nit ku ñuul loolu am solo la loolu yaakaar naa Sëñ Tuubaa bu ñëwee di tahrir al wahyil al sénégali aw al ifriqi am maanaa léegi libéré suñ conscience ba duñu toppati naar yi yaakaar naa kon kii moom jikko na ko def loolu moom mooy xutbaaniya ga naar ya yoroon yaakaar na ñoom donc moom mu yor ko waaw c'est Abdoulaye Jaxate moo wax loolu kooku nag mbër la moom kooku doo ko laaj foo ko jëlee li nga wax kooku mbër la koo xam seebaleer kum doon waaw kooku moom mbër la ndax Sëñ Tuubaa moo ko seen laaj joxoon na leen ñamu àjjana ñu lekk ko bañ ko lekk ba noppi ne Abdoulaye Jaxate nee na waa kër mi dañ la sonal ci lu mu togg neexut nee na ginnaaw benn la fàtte ne kon loo taxoon kay lu nga toggal du mën a neex nee na lu mu gis rek xelam day teey waaw yaakaar naa sëñ Cheikh Ñang ñi xam ne moom gën a xam si blaat si yaakaar naa sëñ blaat ku daa kaani gi daa lekk kaani gu saf a saf ndax loo ci def du ko xam waaw ñu ma jëna si ba jaxate leeral na ko nee na dafa mel ne dafa niin nooy boo ko defee sa loxo da ciy bërëngu te du ci taq xam nga merekaan la wax ne woon amul ëpp moom waaw Sëñ Tuubaa joxoon na ko seen blaat ak seen Abdoulahi Jaxate kon moom siq dëgg la ko naa kon maanaam naka noonu li ma wax ne moo jëkk a dugal naxwu ci Sénégal sëñ Moustapha Lo moo ko wax ne sëñ Bachir ko wax ne sëñ Bachir nee na mataat numbe moo jëkk a dugal ilmu naxwi ci Sénégal loolu kon moom maanaam si sëñ Bachir moo wax loola xam nga naxwu dana may ku bëgg a diraasa
an nasu diine bi moo xam alxuraan wala leen nga mën koo istixlaal mën koo jëfandikoo da ngay xam naxwu maanaam léegi ba xam baat yi dilaala bi lan la alaqaat yi nga xam ne mooy tënk biniya bi foofu it am nukta bu xoromu damaa ñëw jógee keer dem Kaolack ca école si mutala ba def fa jàngale ma dikk ne waaw ci xale yi waaye yéen xarfu jar mooy lan luy xarfu jar gone yi xam nga xarfu jar mu ni nga xam ne rek may leen waaw zahaba góora al madrasa waaw wan araf moo ma mën a bijjil xëccal ma góora mii ba mu dem ci école ba ñu ne ma ilaa may leen kooku mooy xarfu jar yi waaw yaa de xarfu jar yi la xanaa de ya jur góora ilal madrasa de xam nga noonu naxwu mooy falsafatu maanaam falsafatu luga al alaqat allati tantasimu al kalimat fi jumlatin mufida xam-xam ba koy jàng mooy naxwu kooku falsafa la dafa sori ku ñu wax sëñ Cheikh Bousso nee na jàng naa sa tulaab dañu ko jàngale Sénégal ba ma demee Arabie Saoudite ci laa ko déggee xamoon li wax de xam nga Sénégal dañuy jàngale dañuy firi baat par baat ma ne xanaa ñu woon ca naxwu ne jumla mufida qaala wax na Cheikhul Xadim sëñ bi loolu kon wax ji du kii de li mu la mufida di xanaa par baat ko amul di xanaa fi la am sax dañ la koy taqdiral ishrab ñee la ndox ma la wax wala nangam ya waaye benn baat ci aw laaj ko du firi dara de loolu moom ma nga ca dictionnaire ba am njëriñ ñu ne Sénégal dañuy firi par benn baat ne xam nga xamoo dara de sëñ bi kéw yàlla xamut yow muy jàng doo xam lu am solo la am na fi benn nukta bu xorom damaa fekk sama benn waaye buy jàngale tasawudu sixaar taxliilu asaabi waa ji ne ko xale bi xalil da ngay xalil baraab yi ma ne ko sëñ bi yow waxoo arab waxoo yom de la wax kon la wax da ngay xalil baraab yi la wax waxoo arab waxoo la wax léegi xale bi lu muy xam xamu dara di ma ne ko da ngay digale baat da nga koy digale tax li mooy digale way la boo ko mun nga ne ko mooy lii tax li mooy lii waaye da ngay xalil moom du arab ah xalil ci arab mooy ab xarit xanaa xalil baraab yi waaw loolu solo la yaakaar naa jàngalekat yi ñoom it loolu si seen cër la ci ne am na ay axtaa yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir nga xam ne waa ji du xam incha allah bu ma taxawee fenn dana indiwaat beneen incha allah kon Matar Ndumbe kon moom maanaam bi mu jógee Mauritanie ba ñëw daal di sañ ci kokki gi nag jikk yu ci ko woon fii demoon na fii ci Mbakol waaye ñu xatal ko mu daal di dikkaat foofee ba mu sañcee kokki kilifa yu bari ñëw nañ maam maram ci la bokk ñëpp ndax ñoom xam-xam bu bees bi mu andi ak tur yàlla yu mu andi ak tarbiya suufee gi mu andi moo leen fa yóbbu sa sëñ Mor Malamine Sarr ca la bokk am na nag ñu wax leen waaye li may wax moom dana am firnde yaakaar naa lool kon waaw waxtu tubaab yi ngi dem nee na waaye fuñ ci yem rek daal maanaam man ni may waxtaane mooy sëñ Sam Mbaye di waxtaane moo xam rek mu temps bu jeex moom loolu kon Matar Ndumbe bi mu ñëwee daa fekk Fuuta Toora tukulóor yi maanaam am njuumte luñ def lool parce que benn baat waddul labini ala lahdi xam nga masuñu ko ñoom ñu wax ne waddul laban ala lahdi ñoom yaakaar ne meew la tukulóor yi booba su ma saa dugal meew bi ci barab bi ba noppi dañ koy sotti meew ba tax bi mu dikkee leen xamal ne du laban labin la labin loolu njumte la woon ci biir daara yi waaw xam ne kon gaa yu bari yaakaar ne moom laban la ndekete du laban labin la
kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo génne ci daara yi Matar Ndumbe ji mbooloo lañ sëñ Moustapha Lo nee na Cheikh Mouhamadoul Bachir nee na ko maam Maharam bokk na ca ñooña sëñ Moustapha Lo ne maam Maharam ak shahid Cheikh Mor Lamine Sarr ñoom it ñoo fa nekkandoo woon ci Kokki nga xam ne maam Maharam mi ngi jële woon alxaadiriya ci Matar Ndumbe loolu kon moom maanaam kon maam Maram kon moom sax na ne kon moom ca Kokki la ñëwoon doon fa jël xaadir yaak ak di jàng xam-xam ja fa bees kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo génne ca daara ja sëriñ Mayib Astandari jóge ne Kokki dem sañ ci daara ju ñuy wax Mayib Astandari ak sëriñ Daraman fa gumba dem mbokkum si maam si sëñ Fallou Sylla mi dem sañ ci la Daraman sëñ Gumba Touré dem ca Lappe sëriñ Njaga Fatim Njaañ moom it naka noonu Njaañ ak Mbirun maanaam sëñ Biraan Jaara Njaay moom it Kébémer sëriñ Jaane Seer sëriñ Maag Kumba Jóob moom mbokk Matar Ndumbe la moom it maanaa léegi Matar ci Ndumbe daal di koy bàyyi mu dem sañ ci daara nga xamante ne Belel Jóob googu ci ngay dégg waaye tuuba dëgg moo doon Medina Jóob ndax Kokki Matar Ndumbe mi ngi ko tuddee Madina Jóob ak sëriñ ci Omar Fatim Samb Kebe Ndëtt sëriñ Malamine Sarr Goyaar sëriñ Omar Asta Jaxas Léeb sëriñ Yuusufa Mbeng Mbuula yooyu yëpp maanaam ñi ngi jóge Kokki yaakaar naa kon li may wax ne kon kat Matar Ndumbe kon beesal na kon xanaa kon mel na kon xanaa kon wér na kon xanaa ginnaaw loolu lépp def na ko ci xam-xam ñaar fukki daara ak juróom-ñaar sax na ba ci Saalum ba ci Fuuta Njàmbur ak Bawol ak Kajoor yëpp ñu ngi jóge Kokki waaw waaye nag adduna moom day dox mën naa am sët yi doxuñu maam ja moom def na la ko war waaw kon Sëñ Tuubaa moom jërut dugg naan ni ñëwee tudd ak naa yaakaar naa du ko jar xanaa moom waaw ndax xanaa li jar a wax rek mooy sëñ bi nga jëlee alxaadiriya ci baayam sëñ Mamar Anta Sali Moor Mamar Anta Sali Moor wax nañ ko kàngam la sëñ Mamar Anta Sali jëlee ko ci sëñ Masamba Anta Ceebo mu jëlee ko ci Cheikh Madoun Pend Buyo mu jëlee ko ci Matar Ndumbe mu jëlee ko ci Cheikh Sidiye Al Kabir am na nag ñuy wax leen waaw waaye loolu moom ba tey moom mën naa nekk sëñ bu soobee mi nga xam ne moo doon sëmiyulub Cheikh Mamar Anta Sali ca Masamba Anta Ceebo moom day daanañ ko dakkantele ci Masamba ak Cheikh sëñ Fallu Buso moom sëñ Omar Buso ca Kébémer nee na ma loolu li muy firi mooy sëñ Buso be ba mu jëlee xaadiriya ca Masamba Anta Ceebo ginnaaw ba nag bi Cheikh Omar Fouti yi wootee jihaad ja mu ànd ak moom jihaad ci moom xaadiriya ñaan Masamba ak Cheikh Masamba Anta Ceebo mam jëloon weddu xaadir ci moom ak Cheikh Omar Fouti yi mi mu jihaad weddu tiyaan ci moom loolu sëñ Fallu Buso moom sëñ Omar Buso ci Kébémer moo ma wax loolu yaakaar naa kon xanaa ba day kon xamoon wér na xanaa yaakaar naa wér na ci kooku ci xalaat ci waaye nag Sëñ Tuubaa ginnaaw ba yeesalaat ne weddu xaadir ci loxo sëñ As Camara sëñ As ci Camara mii bëggoon naa nun xaw ma jot gi nu ngi koy mayee ñu dem Ndar gëstu ay jeexitam As Camara di mbër la As Camara barkeelu bi mu joxoon Sëñ Tuubaa muy am mbalaan Sëñ Tuubaa Sëñ Daam Abdourahmane la ko jox ne ko ñëwal ma ci bubbu Sëñ Daam bi mu koy ñëw puso bu ne ayib alxuraan lay tari bi mu noppee mbicc ma des wuñ ña des ca ñëw ba si mbir da koo lekk kooku mbër la kay Sëñ Tuubaa daa lekk maanaam mbicc ma da koo lekk ku mat a gëstu la
xam nga man d'accord ma ci ñaan Sëñ Tuubaa maanaam fikku fi dara loolu moom doo waxee dara moom. sëñ Bay Jaxate waxoon na ko Sëñ Tuubaa ne ko mbaa dafa wone yaa fi andi baax suñ bi ne ko addee nag mu ne ko mu ne ko day ku dul yow yaa ko gën waaye ñi la wuusi ñee ne woon ci lu baax ba ngay ñëw ñu wuusi la ku dul ñoom ñoo ko gën suñ baax ñu fi woon di baax ñu fi woon yaakaar naa bu ñu xoolee tuuti am na ku ñuy wax sëñ Moustapha Guèye ab maju suub la saalik dëkkoon fii ci wetu kër sëñ Souhaïbou siqala sëñ Souhaïbou daana ko woo di ko laaj naa ko Moustapha loo gis ci barsàq mu di ko wax kooku siqala ana kooku ci lu mu wax nee na day xutbul xawsu mi ngi tàmbalee ci Cheikh Abdou Khadir al Jilani jaar ci Cheikh Imaamul Kunti yi jaar ci Matar Ndumbe jaar ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif jaar ci Cheikh Omar Fouti jaar ci sëriñ Daaru Saam Sarr jaar ca doomam ja muy xalifaam be tuddoon sëriñ Mor Sarr jóge ca ñëw ci Bam Tuubaa kon baax yi foon kat loolu moom kon mat naa xam ñu xam ne baax mi ngi woon ci réew mi waaye gars yi yëpp gën a bëgg kat baax moom yi fee ngi tàmbali ak sin waaw sin de moom ab tàmbalikaay la waaye nag du firi ne ci loolu rek la woon xam naa kon suñ bi kon waxtu waa ngi dem loolu xam naa kon nee ñu waaw waaye kon Sëñ Tuubaa nañu xool maanaam Sëñ Tuubaa ak i'laanu da'wati tajdiidiyya lu yeesal ne woon naa diin si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi yujaddidu yeesal ko Sëñ Tuubaa waxut yeesal diine dane wa bi diini la wax loolu wax naa ko daaw Sëñ Tuubaa daa wax ne wa asara xidmata ama jaysasin wa qalbuhu admarahu min assin nee na man day 1313 ci laa feeñal liggéey bi waaye nag 1301 ci laa ko laqoon ana lu mu wax ca booba mu ne alhamdulillahi lasi sallamana min rada wa rushdahu allamana sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbihi al axyaari wa kulla taabiin min al abraari sayyiduna qad awdaha al manahija liman yuridu an yakuna walija yéen alayhi salaam leeral na ngir yi foofu baat bu am solo wax manahija la wax manahija waxul benn manhaj de Sëñ Tuubaa ñëw kenn ne ko sama manhaj bi gépp doy na ay manahij la wax ay manahij ci am futi manhaj la Sëñ Tuubaa manhaj la bu ko dajee seen manhaj la maanaam sasil ñëpp manhaj lañ mbay sax wahabi yi ba tey manhaj la xaw ma xam nag xaj yu addi bihim ila fan xamu ko waaye manhaj la am ngir mu ñu solo la di dem xaw ma nag fu mu leen yóbbu waaw kon wa ba'dahu warisahu sahaba fi dhalika al islahi bil ijaba sahaba yi ginnaaw ba ñoo doon yonent bi alayhi salaatu wa salaam ca leeral yoon wa naaba anhum fi itibaa'i al baari masaayixu tasawuf al axyaar yi Sëñ Tuubaa ne sahaba yi seen ginnaaw suuf yaa ngi ñoo leen doon waaye bi ñoom loolu nanguñ ko waaye nag Sëñ Tuubaa moom nee na maanaa kat ginnaaw sahaba yi nee na maanaa léegi suuf yaa ngi la mooy ñi ma tuddoon noonu ndax al imam ci Omar ibn Abdul Aziz ab kaana suufiyan waaw kon mu ne wala misaalu yataaxabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna ñoom day ña nga doon donnante maanaam mbir ma di islaax rek di sellal di baaxal rek taaxabu fi sha'ni diinillaahi xarnan fa xarnan taarikiin waaye ñoom nag li ñu def ñoom day ba ñuy doonante yëf ya xarn ak xarn maanaam nga xam ne xarnu bu ne ak morom ja ñoom lañ doon def mooy bàyyi tere yi di def digal yi mu ne bu jëddi diina ñu ne ko niñ doon yeesal mu ne bimtisaalin wattinaab kuy yeesal da ngay mel ne Cheikh Sidul Muxtaar mii fi nekk tey ngi yeesal jëfam ji doone ko surtout xam ne kii moom aarif bi lay la
la chaque moom lu sa xol lëndëm da nga gis leer gi kooku moom kon yu jëddit mu ne kon mu ne naan dem di saa leen wattinaab li wa ci baaxen minhu jaa ana kitaab mu ne nag buñ dee def ndigal yi xam nga wahabi bi su dee jullee ka woor day jullee ka woor ngir àjjana kooku ñumte la su fekkee nag bu jullee ka woor da koy julli ngir yàlla daal la adda wéy ne woon na ko yow yàlla su mbam day man jaamuma la ngir àjjana bayiwuma tere ngir sawara dama lay jaama ngir damaa xam ne da nga koo yeyoo su fekkee ñooñu lañ waaye bi ñoom dañuy jaamu bu ñal sangara dañ koy béyee naan ngir naan ko ëllëg loolu baax na waaye xam ne woyof na tooy ku tal ne yàlla ci ngay jënanteeg moom waaw ma ne su defee vérification méthodique ci sa julli ga nag nga ne allah ko bar saxal mi dem ca téere bu la réewoon wala junni bu la réewoon ba léegi yàlla na yow ko julli woon nga sa téere ba nga ci nga doon wër ci biir julli gi di kon da perte la kon wóoru kat si bii wóorul nit nee naa julli murit moo gën a wóor julli murit mooy julli sànni ko xam ne yow mënoo julli da ngay wane sa yéene loolu mooy julli murit waaye julli nga xam ne day sonn def ni sa loxo allahu akbar wane na may julli te xam ne julli woo yow nga xam ne julli woo xam nga waaw lu am solo kon Sëñ Tuubaa nag mu ne minhu jaa ana kitaab loolu primi du firi ne nu ñëpp la de su fekkee dañoo wax ne xutbu xawsu am na daraja joo xam ne dafay àgg ci sa borom su doon da lay dénk secret téere bi dégg naa ci waa bi ñoom dañ naaw loolu mooy lan si Sëñ Tuubaa naan yàlla jox na ma téere bi dañ ko xamut yàlla xamuñu loolu kay koy mumkin ma nga ne xamu ko waaw kooku moom mumkin Sëñ Tuubaa nag ne walam azal mun sa aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taayiba si bi saa bu heure bi jeexee ne ma jeex na fa jultu insha allah fa jultu bayna ulama wa awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yadiya umri ittaaba bi husni sannin qaadali ihtisaba sëñ bi ne man day ba ma xelloo ba ma xamee ba tey day maa ngi wër xam yàlla di wër rek su jàngkat yi arab yi ñoom di def juñam ñun wutuñu yàlla gay de wutuñu yàlla de waaw moom dañ jàng rek wutuñu yàlla si ba ma xelloo laa tàmbalee wut yàlla xam yàlla nee na ma wër diggante borom xam-xam yi ak wàllu yi ci sama yéene ak sama jëf di joxe addiya njëriñu sax ma dara di wax lu baax ngir sama dund gi bañ a sànku lu am solo la nee na day ngir jottu rafet lu ma am ci gaa yi suñ bu ma dem yaakaar naa kii de xanaa dara la waaye su ma la xoolee ba xam ne doo dara it daa suturaal dem feneen man suñu ne xatan saraftu ama ay satin ila xidmati xayril alamina zilola 1311 nag ci laa bàyyi lépp jël ba nding dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye loolu nag loolu degré la dox na ba foofu ba maanaa léegi bi muy am 1000 fukki at léegi xel mi leer na am na lu mu xam ne nag yonent bi kat may si am ci woon connexion léegi direct kooku ay yëf la waaw ñu ne ko noo def mu ne musalliyan ñu bari ci ñun xamuñu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi jaayusuna sallu alayhi kay amru la sallu alayhi yàlla li mu foore ne man de maa ngi def nangam si fallu dane ci band yi yàlla dane waaw maa ngi sama malaaka yi ñi ngi liggéeyal ci cent bi ñu ko liggéeyal kon nag yéen way gëm yi liggéey leen ko Sëñ Tuubaa ne man de ginnaaw xam naa loolu mu ne musalliyan ma di ko ci may def digal la ma xam ti daaxi kulla am ma koy tagg di wane kawtifam ya di wane jikkoom yu sell ya wan xaad ñu ne ko la ci jële mu ne wan xaada kulliya ila rabbil anam sama lépp woo ma ko jëm ci borom bi gaa yi bari ci nun duñu jàng xasida jàngkat yi ñu bari dañu yaakaar ne maanaam xasida yi moo xasida Cheikh Matar Loomee moo xasida si Sëñ Tuubaa benn day jàng rek ak a neex ay dafa na de gii da yàlla dafa na lool mu jeex maanaam xamuñu ne maanaam
Sëñ Tuubaa daa am ku mës a indi ak xasidaam wan ko njéeréem sëñ bi xool ko ne ko sa xasida gi rafet na waaw ne ko yow si xasida gi dëgg moom mën naa yëngal ana sax mu ne ko Mbakke mënut a yëngal sax de ak sal góof sëñ bi ne ko man nag sama su may bind araf di jaayu simtu makaatiba taduuru bayna al arshi wal kursi tamul may naa suñ kooku bëgg xasida suñ mataal loo mi jàmbal waaye boobu yéex lu am solo la maanaam nañ jàng xasida yi jàng ko ngir ballaloo waaw ballaloo fa xaadani suñ tuwaa ne ba ma defee loola fa xaadani minal baraaya ajmahin yàlla daal may génn ci nit ñi baraaya ajmahin ilayhi bil maahi wa sax la ngeen ñu ne ko ba ngay dem ci moom ko àndal mu ne xaa yonte bi far almaahi mooy far gàllankoor yi waaye genn góor gu ab daanukat la sëñ xaalis sëy suñ tubaab dane sabaxtu xayri ilal jinaani maa nabiyil qurashi al adnani mu ne da koo suturaal de ab daanukat la xam nga wax ji sabaxtu xayri nga ne ci ngay diglu mu ne édiane waaye nag maa mu ne da ko suturaal rek kooku nag ab daanukat la fa kaana maa waqa ama jëy sisin si tuwaa nag ne lii nag li ci juddoo mooy la xew jëy sisin nag yor maa sew bu minel xuruji fantafaaw musawis yi la ma doon yàqal deñ kon loolu kon moom kon yesel gi leer na ko xanaa yesel gi mooy binti saalin wattinaab képp la ñu fi ndigal bayte rek suñ cëru mbataan ni mel loola mooy yeesal bi bind ay téere rek gis naa xaradaaw yi bind ab téere ci fiqu sakar naan am na ñu man nag jaakaar naa daal man daal mu jëddi laa bu la neexee mu jëddi laa waaye ndaw ginnaaw mu jëddi day gis yonte bi teew nee nga su fekkee li ñuy wax amut te moom kat tërbiyewu na xaradaaw yi tërbiyewu na moo ko bind mais tërbiyewu na ci su fekkee yi bañ wàcce ko mu ne ab sëriñam daa bëgg ngaa itlaax ma ndax man mu maa dugg ci ak turuqiya léegi daaw siyaar naa ko ci jasiira weddi na lépp nee na moom su fekkee li ñuy wax dara wéeru ci lu ko waral nag mooy xaalisu ci xatar bi xatar koy jox xaalis bu jeex léegi faaw mu wax li la ñuy wax ñoom waay moo tax waxoon naa lu am solo ca Mauritanie ma ne gars yi jàngkat yi ma ne leen nañu sori sëriñ si Cheikh Ahmad Badawi xam naa kon jéggulu may leen nañ sori sëriñ si am ko ne moom waaye mu suwaay léegi wax réeda di mu ne ko waaw bu ngeen jegee sëriñ si kon du leen mën a wax dëgg te nun Sëriñ Tuubaa mënu indi fii liggéeyal ko nun bu ñu sëriñ si sëriñ si maa woo la jox la million ba léegi boobu booy wax ba sa xel dem ci loo xam ne nga bëgg a wax parce que sëñ boobu la jox million mu ngi ca moom lu yoon da ngay sëgg de déedéet da ngay gore rek ba dee jar na ko di Sëriñ Tuubaa liggéey bi loolu la sa laaj waaw ay ahraar xulubu su ko waxee su dóorul abraar yi maanaam dënni gaa yu baax ya mooy lan xubarul asraar loolu nag mooy al ahraar ya am na fu ma ko doon ci waxee naan al ahraar ma ne al xurru wala al xurriya nu ma ko waxee ti woon waay xam naa mën dana ñëw lu xoromu la def noonu laa ko waxee woon yaakaar naa dikk na mooy chatbul wujudil wahbi bi mimhaatil wujudil haqqaani wa huwa amru ya'lamuhu ahlu bu ko gis kenn gis nga ma toogoon fii ma may wax du ma yàqal ci wax ji dara noonu la de noonu la ma yàqal ci wax ji dara damay wax rek nga xam ne loolu moom mooy da ngay far si njëx mbir doo gisat yow da ngay jàpp ne rek am suñu fa lu si toog nga ci ngay wax maa mu jeex si tubaab nee nangam waaw mu jeex rek kon ba ca topp mooy Sëñ Tuubaa Cheikhul Mujaddid ibdaatuhul fikriya Sëñ Tuubaa lan la inventé ci xam-xam danay wax ne day sëñ Ahmad Badawi yow laay waxal kon professeur Rawane Mbaye gis naa ko daaw jéeg ca colloque ba ma nuyu ko ne ko maa ngi lay sant rek maa ngi lay félicité ci li ngay liggéeyal
sunu maam Alhaji Malik wut na ab mahad li dirasat almaliki dama ko sant ñun amuñu ko noonu de amuñu ko ñu ko fu xaalis ëpp ko lépp waaye amuñu ko maanaam danoo gën a gëm loolu war naa am borom xam-xam yi damay tëdd sama kër mujj ma damay tàng jër ma tàng ndax yàlla boo ma faatu rek te li ma bëgg a wax waaw li ma bëgg a wax ak li ma bëgg a bind fan la koy bindee bind ko maa bind yaxal li ne ci dënn bi ma génne ko yéen nag yéen a ko war a def ndax yéen a war na bind yéen bind ci leen kon ñun ñu ne ci waar wi yor gob bi yéen ñu war a jox ndox jox ñu aj su ngeen ñu ko jox kat ba ñu daanu ca tool ba da ngeen perte rek da ngeen perte te kon su ëllëgee su ngeen gisee Sëñ Tuubaa da ngeen rus boo wér wér nga ma de ñu ne ci waar wi yor gob bi dañuy mar dañuy xiif mën naa wax de maanaam Cheikh ba bëri maanaam gars yi seen jaamee sayfee bi ren ku ne xam ne weex na tey amul sax tey ay durus lu ko waral dañoo amul xaalis boo bee ña nga Mbakke am ñoo xam ne ñoo leen dimbale di leen jox ay millions ñuy def lu nekk xale yi Tuubaa yëpp fa la ñuy dem ñu si sëñ bi ci machine bi docteur la moom liggéey ba muy liggéey bu noppee gone yëpp wedde Sëñ Bamba dana am waaw Sëñ Bamba dañ koy weddi moom waaw am waxee dañ koy weddi waaw kon nag sang si kon ñoom leen war a ci waar wi nañ ko def waaw si do Muxtaar na ko xam na ko ñëpp yëg gaa yi ñu ci waar wi waaye amuñu doole de bu ñu daan rek lépp jeex waaw benn waaye ca keer dañ ko nommé nangam lañ ko nommé mu war a dem barab sàngam ñu dem këram ñu di ko tatagal ma jël kaddu ma ne ko sëñ bi am na ñoo xam ne su bis bencee ba Sëñ Tuubaa jógee bëgg leen a jox fay leen danaa ca teg loxo akama am fulla ja Sëñ Bambam su boobaa loolu sëñ bi ne ma loolu la ko waral ma ne ko defal loolu dara te boo ca bëggee lu leer laaj ma ko waaw akam ma ko ñeme waaw loolu maanaam li may wax ci kër yi lay wax ci mbedd mi man sama lépp a niroo waaw kon Sëñ Tuubaa ak critique am na critique société ba masali ko jiyaan nee naa benn sëriñ ñi mu wuta am màggal ak màggalam woote nit ñëw mu ne nañ ma firil masalik ka ñëwee ko soo ko defee da nga ñàkk sa mbooloo ndax sa mbooloo bi ñu xoolee xam ne ñëwoo ci lu am solo la waaw ginnaaw nag si Sëñ Tuubaa mooy wax sëñ na maa doon ab reeteet di yuuxu rek naan ma ngay lakk de doonte ne mënuma ci dara Sëñ Tuubaa ci masalik théorisé naa ko maanaam tanzir théorisé ñu bari ci ñun nag dañuy tari sama mbokk ma sëñ Xaadim si la dañoo tase Hizbut Tarqiyyah ñu woo ñu fa di sëñ Ahmadou Faye yi wala dafa waxtaan woon noppi sëñ Xaadim tari fa ay bëri yu bari ma jël kàddu ma ne ko man daal mun soxla wuñu tari luñ soxla mooy lu sëñ bi wax lu mu bëgg a wax sëñ bi lu mu bëgg a wax sëñ bi ay waay Abdoulaye Wade day waxoon na ko ca kolog ba nit ñi xam ñu Sëñ Tuubaa de jàngale leen ko ay waay ci dana ko yàlla dimbale ay waay ci waaw yaakaar naa Sëñ Tuubaa kenn xamu ko wér di maa xuus mi sax man na maa waat ne ku dul sëñ Sidul Muxtaar au moins njottu rafet ci ne xam nga ko mën naa koo waat ay waay ma ngay dem ay waay kon Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa da cee wane ne société bi mu doon dund du ngeen mën a am nahda shamila du ngeen mën a avancé fekk
reyu leen microbe yi dund ci yéen mu ne wala sa taxtawi l wusula lil jalil bi xayri qat al aqabati ya nabi yéen de du ngeen mën a am li ngeen bëgg lu may da ngeen a nangoo aw ci kaw gël bi al jalil ci falsifat ca fu ne ca tasawuf al jalal mooy lu tàng jëpp dafay tàng ñu ëpp gël du tàngooru sawara ëpp gël oh jalil mu ne du ngeen mën a am lu ngeen bëgg mu ko dey fekk aw leen ci gël bi oh la ilaha illallah naka mën a wax xoolal si bi waxut de wala sa taxtawil usula lil jamil foofu bëgg naa jàngkat yi xam ne suñu tubaab baat bu mu def fenn beneen baat mënu ko fa remplacer oh xam nga linguistique du waxantu suñu tubaab du waxantu baat bu ne mën na ñàkk lil jalil su ko nekkoon mooy lil jamil déedéet lil jalil la mu ne wa minhu doona rey binil xayaau taani tabiya kasal ixfaaw nee na nag kersa gi ñuy wax kersa naturel kersa googu nee na si doone caay biir la ba dama ca fasulun fil bawaatin nee na gis dëgg te mënoo ko wax mënoo ko dindi ñu ëpp ci noo lañ dal sëgg rek sin bi waaw day noonu la yaakaar naa xawma kay andi naa comme déet maanaam léegi benn saatu boo xam ne bi sëñ Murtala laa nelawee benn sëy mii moo ko doon mool këyit di ko jaay benn mbàkke moo ko joxoon ne ko nit ñi naan sëñ Maam Mor nee na bu mu demee ci sëñ Saliou di ko siyaare moo ko jox ne ko dee ko jàng ci bis bi ma lii ko muy allahumma salli ala sayyidina muhammadil muttaqa ñun par exemple dañ koy moytu ma ne wérut waaye ji mu mucc rek ma ñëw ci sëñ Maam Mor fii mboolem fes dal ma ne sëñ Moussa Diop mu daaro ma wax ko ne ko nañ ko wax mu ne ma nañ bàyyi ko ci kanam ma ne ko déet nañ ko wax ndax wax bi daala buy law moo tax moo ñoo ko si maam si maam ne déet benn xale mu ko indi fii ne ma jox ma ko gis naa ko ci benn bibliothèque fii rek ci Europe benn waaye boo xam ne da ko def ab tableau bu rafet def ci sëñ Murtala Muhammadul al Muttaqa sëñ Cheikh Matar bu dee li ma wax wérut maanaam tax bi ba maanaam léegi baax na nañ ci dugg leeral ko ndax man du ma ab lu ko wii waaye al Muttaqa nga xam ko man al Muttaqa su dee baax na ko leeral pour nit ñi jëriñu loolu man sama yitte mooy maanaam liggéey bi lu ma ci man def ko du ma ci xaar keneen kon léegi nëbb dëgg ñu bari ci noonu dañuy nëbb dëgg yaakaar naa ci kanam waxtaan yi ci kanam danañ ko leeral danañ ñëw leeral ba xam nëbb dëgg geeg yooyu waaw danañ ci dikk incha allah waaw sëñ Tuubaa nag léegi mu kii de sëñ Tuubaa ak almutama almisali bëggoon naa bindkat yi ak jàngkat yi waaye ñuy tuddante maanaam Cheikh Matar Lo ñuy delloo wante ci suñ biir bi ma defee lii maa ngi ko tudde woon alxidmatu wa iskaliyatu dawla ruya manhajiya naan Sëñ Tuubaa de moom bu bëggee tabax day am ndox am suuf am ciment am maçon am pak am lépp ba noppi naan yàlla fan yee dégg naa ko ci ab rajo am ku koy wax dama ko yërëm ak tee mu ne kooku yi nee na xam nga lu mu koy jëriñ mooy bu dee wax ji ñoom ci am na ci te moom yëgu ko moom day daw responsabilité waaye naan Sëñ Tuubaa de moom maanaam boobu moom tey bu ñaan day am suuf am ndox am lépp di ñaan dama ko yërëm ndax waaye sax daaw tooy ndax mënu ko layal loolu samay wax la yàlla yow da nga naan ab naar nee na ab tubaab nee na ci sa mbind doo wax ne ab alkukuy nee na doo wax ne Cheikh Matar Lo nee na suñ bi day dara Cheikh Bakay Abdou nee na du ci dara Cheikh Bakay Abdou mas naa def benn waxtaan Ndakaaru moo woo ko téléphone ne ko day maa ngi dem def waxtaan ci xidma danaa la critiquer nang ma déglu xam nga lu mu jubloo dama bëgg nit ñi xam Cheikh na
loolu rek la kon Matlabul Fawzayni yaakaar naa am na ñu ci dafa defoon waxtaan ci Rawdu Rayaahiin wax dëgg yàlla muhaadara moom dëgg yàlla moom ñëwutoon ala Mustafa dara doon ko woon xam nga lu ko waral lu ko waral maanaam mu tamaw Masaalikul Jinaan mu tamaw al insaan kaamil mu tamaw Matlabul Fawzayni kooku taxasus la yow da ngay taxasus ci falsafa ci tasawuf soo ko mën a dégg li ñuy wax waa amaa nag anta faqih mais ab faqih yow fooy xam ne la ñuy wax doo xam loolu mu ta nekk Rawdu Rayaahiin nag seen ba muy teew ñoom bu ñuy joxe seen tamit dañuy joxe rek ku leen neex mu jeex maanaam te kàngami teen yi teew ñëpp teew waa ji di wax du waxe dara ñoom sëñ bi loolu mooy wax du dara ñi daara lañ ne de daara lañ nekk daara Fawzayni dama ne maanaa Sëñ Tuubaa dafa def ay wacaxal yu bari ay wacaxal ma ne wacaxal yi danaan wacaxal al binaa mooy lan al mujtama ad dawla binaa xaafiyatin xuyuur saafiya wacaxal lil binaa al mujtama ad dawla binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilm wacaxal lil binaa al mujtama ad dawla binaa al ihtidaa asalaama ma ne nag loolu maa ci tënk rek mooy ne Sëñ Tuubaa buy ñaan ca Masalik wajaxal yooyee mu muy wax da yàlla tabaxal ma ab état boo xam ne day nekk état jàmm yiwee man caa balalu état boo xam ne état xam-xam la ak jëfe sunna loola mooy indi tolérance ndax bu ñëpp xamee sunna bi ki de say loxo ki wàcc say loxo ñëpp ñu xam ne sunna la dafa ma état boo xam ne société boo xam ne dañuy gindiku ak mucc ilax yaakaar naa léegi ci ñu dugg ci taarif yi taarifu al mujtama Matlabul Fawzayni mooy Sëñ Tuubaa daa bëgg a def adduna muy mattiya xam nga Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa critiqué woon na ko mais bi moo critiqué ba noppi day danaa fi andi mujtama boo xam ne mooy mujtama bu sifa yi mooy mujtama bi nga xam ne fatra intixaali la te la ñuy jaar maanaa léegi bu ñu fa jógee maa dem ci mujtama Matlabul Fawzayni mujtama Matlabul Fawzayni mooy mujtama al insaan al kaamil yooyu moom di fa dugg di ko leeral dana gudd xam naa waaw ñu xam ne rek loola la waxtu bi sëñ bi ñaata ci des. sonné nañ xanaa bu kon bañ na du wala waaw yaakaar naa alxidma waxtu wi kon xat na ok sëñ bi tey ma lii alxidma maanaam alxidma boo xoolee da nga mën a liir fii nassa tabaqa rabba ma ne kon Sëñ Tuubaa soo gisee lu mu pratiqué lu wóoteeg lu mu bind nee fa ñukku lim bind lim pratiqué te ñëw ca lam bind te yar ca rabba te yar ca ñoñam maanaam Sëñ Tuubaa contradiction amu ci Sëñ Tuubaa lu mu bind yar ci ñoñam donte ne moom am naa kon ay kon jagle loolu lépp soo jëlee Sëñ Tuubaa li mu bind pratiqué ko yar ci ay ñoñam loola mooy alxidma loolu mooy digg aw digginam ci diine yaakaar naa beneen bi mooy Sëñ Tuubaa léegi pour mu pratiquer loolu tibir boobu mu ne kat maanaam arab moo am ci kaw alxaadim alkawnu mu ne léegi xalaaqatu rabb bil xaadim lan la mu ne xanaa alxaakimiya maanaam léegi yàlla relation am ak alxaadim
mooy ne da koy yilif di ko digal muy def. xaadim bi ci relation ak borom bi mooy jaamu ko nangul ko léegi Sëñ Tuubaa lu tax muy wax ci rabbana ya rabbana yooyu mooy ne ar rabbu dafa gën a wóor ndax ku mel ne ca xalaaj allahu la laa wax moo tax bi ko yàlla feeñoo ci xadra booba day seey la muy wax kenn du ko xam suñ bi ne nag ar rububiyya moom taqtadi al ubudiyya soo ne diw mooy sama rabb mooy kon ab jaam nga waaye allahu mën naa am te dara du am wala su fi diwaat tànn loolu baat la bu am solo xosul ixtiyaar dëgg la moom dafa digg baat bi lu mu toll xalaaqatu rabb bil kawnu lan la xalaaqa bi mooy maanaam al qayyumiyya bu jógee ci kaw jëm suuf qayyumiyya yàlla atome yi zarraat yi li koy may mu dund ne fi yàlla moo koy jox secret bu ko fi nekkal maanaam tey jant bi li koy dundal atome boobu maanaam al quwa az-zarriya nga xam ne mooy takkal sawara wi nekk ci biir jant bi yàlla moo ko koy suuxatal ci ism bu ñuy wax al-qayyum al-kawnu bi mooy monde bi ak yàlla seen alaaka mooy lan mooy al-ubudiyya mooy ne yàlla lu waa bu mu tëral adduna ak alaxira nangu ko ma ne yooyu nag soo ko boolee mooy al-xidma hiya al-ibada Sëñ Tuubaa dane al-xidmatu hiya al-ibada wa innama al-aadatu mu'inatun ala al-ibada ma ne kon seet loolu muahadatu Kyoto wala mu'tamar ci Copenhagen ci climat bi amoon nga xam ne pour ñu bëgg climat bi tegu ci yoon ma ne waaw xaadim bi ak kawnu bi seen alaaka lan la ma ne mooy leen at-ta'mir dugal ko sëñ Masamba daaw ma sa dem Dakaaru dem ba jub tefes gi wax seen soxna ne ko wàcceel jox ma fee ndox soxna sa dama andi ko am ndoxam géej mu jël ci la mu soxla ba nëpp ne ko dama della war ko ca ndox ma waxu tur ko de fi ndox may bari ma ne foofu xidma suñ ko jàngale woon ci adduna bi nga xam ne yow ndox mi géej sax suñoo koo yàq su ne woon na boo doon jàpp ci tefes bu la ko yàq aw xob suñoo koo watt te soxla woo ko loolu mooy xidma loolu ba amoon alaaka boobu ba amoon diggante alxaadim ak alkawnu bi kon maa léegi adduna bi day jag xidma ko yaakaar naa loolu téeméeri la boo xam ne bu am solo Cheikh Ahmad Badawi war ngeen a jéem ñu traduire ko en français maanaam tasaare ko ci réew mi ndax kat daaw dégg naa professeur Abdou Aziz Ka ci Kébé ci gàmmoo gi mu naan Alhaji Malick am na xidma su ngeen yéexee léegi ñu per ko de pirat ko waa bi sax léegi ñu ne Cheikh Mamadou Baba ci am na xidma maanaam danay ci wax ne it ne waa ji jug du koy mool bu mu xool ne Moussa Diop al-Kokki yi moo ko def déedéet jàppal ne sëñ Bamba ngay liggéeyal man soo koy mool soxla mu ci ab dërëm mool naa ko ay yoon maye ko man soxla mu ci ab dërëm man sëñ Bamba fañ képp laa soxla yaakaar naa kon bu dee waxtu yi jege na yaakaar naa kon xidma seen nañ ko ci waxe woon ci tënk ne woon nañ mooy kullu xarakatin faa'ila saatu qiima ma'nawiya qasdiyatu tabi'a tu'adda fi al-khitaab al-insani tijaah al-kawni wal hayat shukran lillahi fi aryaxiyati al-ubudati al-haqq acte boo def ci adduna bi ngir mu nekk nga xam ne yow ab xitaab la discours la entre yow ak monde bi ngir jëmmi yàlla ji lu mën di door ndaw sa nekk ci biir waay ba di togg ngir nit ñi maa dem ci jàkka ja tooga na xam ne mi ngi xidma xibaar dëgg Sëñ Tuubaa dëgg woo indi foofu dëgg la woo xam ne seen bii dëgg yàlla bu bees taq la si Sëñ Tuubaa ni mu déggee jaam mu yàlla xoolal maa yu jëkkee dégguñ ko ci incha allah kon bu dee kon bu ñu jullee ba noppi kon xam naa wala nga ubbi kii bi rek ba ñu noot kon asalaamaaleykum maa ngi jégalu nag maa sax nit ñi xam nañ ko ndax Mauritanie ca Cheikh Bassia ba may waxtaan moom wax naa ko nee naa ko nag ku may déglu ne xam nga man ni may ci waxee man du ma tagg du ma tagg kenn man du ma la tagg du ma la nga xam ne kon moom waa jooju naka la dañuy xam ne rek Moussa Diop al-Kokki yi mooy waxati asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf
sëriñ Moustapha Diop al-Kokki waxtaan wi matale na yaatu na yang am na solo lool tamit. Cheikh Ahmad Badawi wax naa ko si sëñ dafa samedi insha allah bu ñu fi yàlla bàyyee ñu wér dara daluñu faatu ndiwuñu dara téere Galaay Njaay boobu dañ ko bëgg a waxtaane fii ku mel ne yow ak moom war nañ koo fekkee seede ñu xam ba xam yaakaar naa yéen amu leen temps bi liir ko ngeen xam ba xam lu ci nekk lu mu doon ba mu leer leen mat na ko de maanaam su ngeen amoon ak néew sax war koo julli sax de jar na bàyyi ko fa te ñëw ndax lii moo gën a farata julli néew. jërëjëf leeral yooyu am na solo lool loolu mu wax yaakaar naa ni ku fi teew jariñu nga ci waxtaan wi njariñ loo xamante ni mënoo koo ab ndax sëñ bi dafa ñëw ci waxtaan wi yóbbu ko ci dimension bu kawe waaye leeral tamit ay leeral yoo xam ni kenn ku ci ne xam nga ni lii mënees koo ñàkk xam ndax fi mu jaar ci thème bi ñu ko joxoon te mooy al mujaddid yaakaar naa ni lim ñi nga xam ni ñoo fi jaar ci ay mujaddid lim ci fukk ba ca fukkeel baak benn di Serigne Touba mu indi naat lu bees dàq nag ndax ñaare daa nga dégg ñu bari di tudd mujaddid yi waaye ñu tudd ci ab sénégalais bu dul Serigne Touba daanaka daawu ko faral a dégg te tey kenn ku ne déggaat na mu indilaat ni ak xamalaat ni ay nit ñu bees ku mel ni Cheikh Ahmad Ndumbe moomu moo xamante ni ñu bari gëstuwuñ ci moom xamul ci moom lu bari te mu leeral xamal nu ni mujaddid la te ci réew mi la dëkk ak fi mu jaar fépp loolu kon nekk lu ay gëstu yu bees yoo xamante ni nga xamante ni moom baaxoo na ko def saa yu taxawee di wax toujours dañuy indil loo xamante ni lu bees deq lay doon te tamit jaamia sayfiya bi yaakaar naa ni loolu moo ko tax a jóg nga xamante ni saa yu ñëwee dinañ ci mën a defaat ay jàngataat yu bees amaat ay maalumaat jadida yoo xamante ni ñëpp a ciy jariñu ndax bari na ay waxtaan yuy am ci dëkk bi waaye niveau bi nga xamante ni fi la ko jaamia sayfiya bi yóbbu ba man ko ca am yaakaar naa jafe na ñu am ko ci barab yu mel nii kon nañu delluwaat rek di santaat sëñ bi bu baax a baax xam naa temps bi moo xaw a xat lool waaye li ñu yoroon sax lu si bari jeexagul te timis ji ñëw na waaye ñuy fàttali tamit ni bés bii nga xamante ni dañ koo jagleelan Cheikh Ahmad Badawi comme ni ko jaamia sayfiya bi baaxoo def ci conférence yi ren yépp benn bu ci nañ am kuñ ko jagleel tey jii nag ñu jagleel ko Cheikh Ahmad Badawi waaye tamit sëriñ boobu ku ne xam na ak fonk xam-xamam ak bëgg liggéeyam loolu tamit tax na ba moom it bàyyi na léppam ñëw ànd ak ñun jataay bii nekk ak ñun kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax di rafetlu bu baax teewaayam xam naa bu fekkee timis jotul balaa ñoo jàll ci taalixaat yi dañuy jox Cheikh Ahmad Badawi bu ko defee mu sànni kaddu ak li nga xam ne moom la indi bu fekkee tam waxtu timis jot na xam naa waaw comme mel na ni timis jot na